salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe mbokki association ànd defar Darou Gueye waa Darou Gueye famille mbokki groupement bu Darou Gueye ñu ngi leen di nuyu di leen ziare waat ci ndigalu Serigne Modou Sall président association ànd defar Darou Gueye ginnaaw bu ñu leen woolee ci ab jaayante wala collecte de fonds ngir dajale am koom ngir bëgg a jënd ab ambulance yóbbu ko fële ci Darou Gueye ngir poste de santé bu Serigne Makhtar Gueye tey jii nag dañoo nekkoon ak Serigne Modou Sall président association ànd defar Darou Gueye ak Serigne Fallou Gueye chef de village bu Darou Gueye mu bëggoon a jotale ay cant ci turu Serigne bi Serigne Abdou Mbacké Gueye ay ñaan yoo xamante ni ak ay cant ak ngërëm yu bàyyeekoo ci Serigne bi Serigne Fallou Gueye bëggoon leen ko jotali Serigne Fallou ñu ngi lay ziare. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Darou Gueye famille seen mbokkum dëkkandoo Fallou Gueye Darou Gueye moo leen di nuyu. leen siyaare bu baax di ñaan sunu kaddu fekk ñëpp ci jàmm waaye am ay kaddu ak i cant yi ngërëm yoo xëy mi ngi bàyyee ko sëñ Abdou Mbacké Gueye mi nga xam ni moo toogee jotaay sëñ Makhtar Gueye di ko ñaanal mu yàgg fi lool te barke comme ni ko ñëpp di ñaanal ay cant ak i ngërëm yoo xëy mi ngi koy sant njaboot gi nga xëy moom la yàlla dogal mu jaboote leen wax dëgg fi mag ñi tegeen seen tànk fa leen teg seen tànk lépp luy jëme dëkk bi kanam di leen bennale te lépp yitte jox yitte bi am na ko ñu taxaw ca taxawaay boobu nag ki nekk Darou Gueye ak ki nekk Ndakaaru ak ki nekk bitim réew ñëpp ñoo ko bokk pas-pas amul kenn koo xam ne bokk nga ci Darou Gueye mbaa Kër Madiar mbaa foo sosoo ci Sëñ Makhtar te tabax googu ñuy tabax Darou Gueye génn nga ci sa loxo ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mi tax ñu da ko def kenn ku ci nekk fi nga nekk ren bu déwee nga weesu ko lool di dàmbalee cant googu nag kii sëñ Modou Sall mi nga xam ne bii ni moom la yàlla dogal njaboot gi nekk ci mu nekk ci seen bopp ak sëñ Cheikh ak Ablaye ñëpp ñi nga xam ne biir ñoo jaboote mbooloo mi te di leen nekk seen kanam jiitu rafetal lool te ñuy topp bu rafet ba ci sumb bi nga xam ne bii ni sumb nañ ko mi poste santé bi pour jënd ko ambulance loolu nañu ci sant Serigne Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne bii ni xalaat bi ci moom la bàyyi ko yëkkati ko te ñëpp rafetlu ko bi mu ko yëkkati yëgal ma ko tàggu ci Serigne bi mu bàyyi ko ci ni ko bisimilah mel nañ ci ndigal kon Ibra mi ngi lay sant di la gërëm nga santal ko mbooloo mi nga xam ne bii yéen a àndal liggéey bi mooy Galas ak Ibra ak Moustapha ak équipe bi xëy ñoo daal liggéey bi yëpp di leen xam ne daal mi ngi ñaan ci barke Sëñ Makhtar Gueye barke borom daa muti yàlla def seen ngeen di mag te liggéey bi lépp lu ci waaye def mu nekk asakay sa wërsëg ci déwén dencal leen ko fa nga xam ne bii fa la kenn ku ne soxlaa tuyaab mu yamal xiyam yàlla boo ko dara yàq di sant tam mboolem ñu ne fii ci biir dëkk bi ndax ñoom it wax dëgg lépp lu ñuy def xam na ni bii ñoom lañ koy defal lépp lu ñuy def bu doon fukk ba ne juróom-ñeent yi ñoo ko moom kon ndokk bi nga xam ne xam nañ ko ñoom itam loolu wax dëgg bi ñu ko def ba nag itam teewul tam nag ñu yëkkati waat téeméeri junni ci keesu groupement bi defaat ko ci ndax xam ne seen bopp lañ koy defal kon ñu ngi sant waa dëkk bi yëpp ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nañ ko ba liggéey bi agsi fi mu agsi kon daal ci suñu turu bopp ci turu suñu waajur ñu ngi sant mbooloo mi yëpp di leen gërëm di baal ak ñëpp di leen ko baalu ndax kenn ku ci nekk bàyyi nga nu ci sunum xel lu jëf doy na la kon doyloo googu ñu doyloo ci seetu ñu ne ko noo ngi leen ki amal gën a xam ni lu ñu ciy njuumte la waaye doyloo boo ko si defee rek wàcc nga kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di turu sëñ Abdou Mbacké asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf sëñ Fallou kàddu yi am na solo sëñ Modou Sall président association ànd defar Darou Gueye ñu jox la kàddu gi. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum mbokki waa association ànd defar Darou Gueye ak waa Darou Gueye famille ak bépp famille Darou Gueye. Modou Sall en tant que président de l'association ànd defar Darou Gueye moo leen di nuyu di ñaanal bu baax Serigne Abdou Mbacké Gueye mu yàgg ci suñu kanam ñun tam ñu ànd ak moom liggéey bi mu fekkee ci lu bëree bëri gu ngeen bu baax a baax di ñu ñaanal mag mat naa ba ci dëkk ñu ñëwoon tey nag ndax di sant suñu borom bu baax rek ak di sant waa association ànd defar Darou Gueye di sant famille waa Darou Gueye ñëpp rek ci ànd bi ak juboo gi ak wóolante gi ak joxante gi cër ñaan suñu borom mu sàmmal nu ànd boobu ba lépp luñ ci bëgg rek suñu borom defal na ko ci. li waral kàddu gi mooy dafa am mbir muñ fi sumban lu mel ni ab ambulance sant bu baax nag Ibrahima Ndiaye ndax mbir mu ne am na
fu muy sosoo ak ci ku muy sosoo mel na ni taxaw na ci taxawaay boo xam ne faaw ñu beral ko ngërëm sant ko ñaanal mbooloo mi ñëpp nag ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci ba ñu dajale ci liñ ci dajale ñëpp xam na ni jamono deme na noo xam ni xañ na demeetul nam demee woon waaye teewul gis nañ ni saa bu soxlay dëkk bi taxawee rek di nga gis ay nit ñu am Pastef yoo xëy dañ ci def ba def ci luñ mënul ba tax na buñ defee loolu ba àgg ci fii nu àgg ni waaw day aajee ñu gërëm leen sant leen ñaanal leen suñu boroom gën a sàmmal leen seen wërsëg ba lépp lu dëkk bi soxla rek buñ ko soxlaa fekk mu yomb bàyyi kana dañ daan wax naan nañ leen ñaanal rek waaye xol joxe moom am ngeen ko ba noppi waaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp soo ñëwaat tam képp koo xam ne nag mu nga ni Daaru Gaye nga dëkk wala nga cosaanoo fa te mbir mi mu wóor la ni yow participer goo ci ñoo ngi lay soññi di la ñaan nga góorgóorlu ba def ci sa àll sa kem kattan mbir mi yomb na ndax kenn ku ne na nga mane rek lañ la laaj bu kenn xeeb na nga mane waaye mane rek nga def ko bu ko ñëpp defee rek dañ am liñ bëgg kon wax dëgg yàlla képp koo xam ni sa dëkk ba nga dëkk sa njaboot surtout sa njaboot nekk fa mbir mi daal waroo ci seetaan ba ñu def ko ba mu sotti te sa dërëm dugg ci yàlla bu ko yàlla nattoo benn jullit comme niñ ko defoon ba am aw yoon defe ko noonu ba am juma def ko noonu ba liggéey poste santé bi ba mu agsi fii mu agsi loolu lépp rek ci njàmbaarteeg mbooloo mi ak ànd gu ñu ànd ak wóolante gu ñu wóolante moo tax ñu réaliser loolu ci dëkk bi ba fi dëkk bi àgg ni te ñun ñuy jaxasoo ak ay yeneen nit ñu bari di dem ci yeneen dëkk yi xam nañ ni taxawaay bi ngeen taxaw yomb loolu moom ndimbalu suñu borom la rek ak liggéeyu mag ñi ak ñaanu mag ñi waaye boo ko doon wër ci réew mi boo amee benn bala ngay am ñaar xam naa di nga sori lool kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu ñëpp ci kàddu yi lu ci manqué rek ngeen mottali na ko ci seen xel mu rafet lu ci am rëq-rëq tam rek ngeen jégal ko te xam ni lu rafet léegi la bëggan yéen ju baax rek la am tam bëgg rek suñu borom sàmmal na suñu ànd bi ba ñu jëbal ko xale yi nga xam ne ñoo topp ci noonu ñu doxal ko ba doxal ci loo xam ne ñun aguñu ci wan waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. secrétaire général ñu bàyyi la yow tam nga jottali say sant ak say ngërëm. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk askan wi ñu di nuyu di leen ziar di leen jaajëf bu baax te di jiital ci jaajëf yi Ibrahima Ndiaye coordonnateur bu ambulance ak poste santé Daaru Gaye ci Pastefam ak volonté am ak nit ñi jublu buñ ko jublu ak yéene buñ ko yéene waaye wóolu buñ ko wóolu ba tax na ci diir bu gàtt mu dajale lu toll ci juróom-ñaari millions yu topp yu fas yéene ko def ci ambulance boo xamante ni dimbali malaat yi nekk ci diggante gox ba loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ci sant nag képp ku si dërëm tàbbi ak képp koo xamante ni si dërëm tàbbeeku ñu nga ci ñaanal di nga xamal ni vraiment liggéey bi sell na saytu nañ ko lépp luñ ci yaakaaroon am nañ ci li kaw suñu jot te des rek mooy di wër loo xamante ne ñoom méngoo ak lay suñu gox na mu mel na mu bindoo maanaam oto boo xamante ni dina mën a daw ci suusa te du am benn ngànt loolu rek ci lañ nekk ñu ngi ñaan suñu doomi réew yi nga xam ne dañoo nekk fépp ci gox yu fasantikoo yi ñu def ci Pastef fépp fu ñu gis oto boo xamante ni méngoo na ak foofu rek ambulance médicalisée di jokk ak sëñ Ibrahima Ndiaye ñu ngi koy jaajëf bu baax di gërëm askan wi yëpp nag gis nañ seen pas-pas ak seen Pastef ak seen volonté ci li nga xam mooy ambulance bi ndax diir boo xam daanaka motul ñetti weer nga dajale ci romb juróom-ñaari millions loolu Pastef ak fi jamono toll loolu Pastef ak yéene rek ak bëgg lu baax rek koy waral ñu ngi gërëm képp koo xamante ni rek def na sa dërëm di ñaanal képp ku ñu defal sa dërëm rek weesul fii ñuy jënd mën nga ci def sa dërëm ndax ambulance 4x4 lañ bëgg boo xamante ni dina mën a daw tout terrain loolu la ñuy saytu yàlla ko suñu borom defal lépp lu ñu jàpp ne nag moo ñu koy may ñoo ngi ci ñu ngi jaajëfal Ibrahima Ndiaye bu baax ak collaborateur yi mu àndoon ci liggéey bi yal na yàlla dafa ko yiw te dimbali ko mottali yéenam ba lépp luñ ci bëgg ñu def ko axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf sëñ Ablaye naka noonu ñoo ngi tam ak ki nga xamante ni mooy sëñ Fallou Gueye ñu gën koo xam ci Galas May sëñ Fallou bokk ci ndaw yi nga xamante ni ñoom la ñu dénkoon collecte bi ñuy dajale fonds yi mu liggéey ci liggéey bu am solo liggéey bu ràññeeku doon jàmbaar doon ko engagé wu ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Daaru Gaye am ci taxawaay yu am solo ñu di ko jaajëfal bu baax te di ko ñaanal yàlla taxaw ko te gën ko dimbale bu baax a baax ba yéene bi mu am moom gën ko mën a àggale
sëñ Fallou da nga am kàddu yoo ci bëggoon a sànni. maaleykum salaam sëñ Ibrahima ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la ziar. waa kàddu yi de moom xam na sant yàlla rek lay doon ci confiance bi nga xamante ne si association ànd defar Darou Gueye am nañ ko ci ñun ba dénk ñu lu bëri ci wàllu trésorier bi. aussi di jaajëfal tamit famille bi bu baax a baax ba wax dëgg yàlla saa yu leen woo rek ci bépp collecte boo xamante ni mu ngi jëm ci soxlay Darou Gueye wax dëgg yàlla dinañ ko yombalal bu baax a baax. di rafetlu liggéey boobu bu baax a baax ndax xam nga ngeen ñu santé lii daanaka début mois de janvier ba nii may wax ak yow presque mois de mai donte ñu ngi continuer di kii mais buñ taxawee def ab seet war na noo collecté lu toll si plus de 3,6 millions et quelque xam naa nag du ñun rek ñoo nekkan trésorier des na ñeneen ñoo xam ne aussi tamit dénk nañ leen liggéey bi lu mel ni lii ñu nu dénk mais ñun daal wax dëgg yàlla suñuy kàddu moom dañuy sant mention spéciale rek fépp famille Darou Gueye nekk rek vraiment ñu ngi lay sant aussi te di la encouragé di la ci soññi lu ci waaye man rek ñu gën koo yokk ngir ambulance bi nga xamante ne si ni moom la famille bi bëgg te mu méngoog suñ environnement bi nekk nga xam ni suñ amee biñ bëgg dina mën a satisfaire village bi yëpp nga xam ni fépp fu ñu ko soxla rek dina jàpp ne ñu mën fa dem ñu gën a déterminé wu ba lépp luñ mën ci yokk collecte bi ñu gën ko def daal. mu doon kàddu yu Serigne Abdoul Mbacke Gueye mii fi toogaayu Serigne Makhtar mu jaare ko ci jëwrinam Serigne Fallou Gueye ak kàddu yu kilifa yi nga xamante ni mu ñëw jiite kuréel gi nga xamante ni mooy association ànd defar Darou Gueye di ay cant ak ay ñaan ak ay soññee ngir jëm ci képp koo xamante ni da nga bokk ci askanu Serigne Makhtar képp koo xamante ni da ngay yëngatu ci association ànd defar Darou Gueye mbaa nga bokk ci groupement bi nga xamante ni moo nekk fële ci Darou Gueye ñu ñaan yàlla ñu dara tawul mu def ko tawfiq taysir def ko tam muy sadaxatul jaariya di lu ñuy jariñ fii ak fanu jëm waaye ñuy soñciwaat mbooloo bi ñëpp rek di leen xamal ni nii rek lañ yàgg di doxe ba lii nga xamante ni lépp moo am Darou Gueye nii lañ def ba taxawal ko kon na ñëpp waajaal rek taxaw temm ngir beneen liggéey bépp boo xamante ni yëkkati nañ ko rek ñu fexe góorgóorlu taxaw ba defe ko nii nga xamante ni lañ ko defe fii muy ngëneel di tawfiq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu